xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fees ndaw si lee nga xam ne nag caméra surveillance yi ñoo ko daal di jël mu bëggoon a faat ki nga xam ne moom moo di borom këram noonu rek la ñu ko mën a waxee ndax ci caméra surveillance yi wane na ne ki nga xam ne moom moo di ndaw si jël na paako jëmale ko ci borom këram bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ne nag SeneNews moo ñu ko daal di xamal ci site internet am mi ngi ñuy xamal na nag ndaw sile jël na paako bëggoon fitnaal ki nga xam ne moom moo di borom këram ba bu ñu sukkandikoo ci SeneNews ba tey mi ngi ñuy xamal ne borom këram gile nag jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu am na li nga xam ne moom moo di ay gaañu ci boppam lii nag nekk mbir moo xam ne mu ñaaw la waaye itam lii di firndeel ne ñenn ci jigéen ñi ni ñuy dundee ay jafe-jafe ci li nga xam ne moom moo di seeni néegu sëy waaye itam ñu leen di fitnaal noonee la ko ñenn ci ay góor yoo xam ne nag seeni borom seeni soxna ñu ngi leen teg li nga xam ne moom moo di ay fit waaye itam teg leen loo xam ne nag lu ñu mënul wax fenn la kon nag ndaw si li moom caméra yi moo ko daal di feeñal ginnaaw ba mu yëkkatee li nga xam ne moom moo di paak teg ko ci ki nga xam ne nag moom moo di borom këram lii nag nekk ay image yoo xam ne yu leer nañ la buy firndeel ne ndaw si la daal bu nu watuwul woon nag dana daal di faat ki nga xam ne moom moo di borom këram bile lii nag nekk loo xam ne dafay firndeel ne borom kër yu bari lenn ci borom kër yi bokk ñu ngi dund jafe-jafe yu mel nii waaye itam saa bu nekk ñuy gis li nga xam ne moom moo di féministe yi di fésal naan jigéen ñi daal dañ leen di xañ li nga xam ne moom moo di seen àq ak seen yelleef dëgg la loolee rek am na ñenn ci jigéen ñoo xam ne ñu ngi koy dund ci seeni biiru néegu sëy waaye itam noonee la ko ay góor di dundee ci li nga xam ne nag moom moo di seen sëy ki nag ndaw si le caméra surveillance yi moo ko daal di feeñal.